asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube bi mu nekk benn Makhtar nekk seen nekk suñ chaîne yu ñëpp di leen wax ne rek comme ni ma amee passion di leen jox ay secret di séddoo ak yéen itam noonu ngeen war a def itam di ko partager ñu ko mënta jot mën koo jot ñi nga xam ne am nañ secret yu ñu xam am na lu ñu xam itam am na ñu may yónnee ay affaire na ma lii indi ko si YouTube bi ñëpp mën see jëriñu ñooñu maa leen sant di leen gërëm ba pare itam di wax ne ñun lépp luñ fa joxe rek ak lu mu mënti doon nit ki daal bu defee bu gisee résultat na sant yàlla su gisul résultat itam na maanaam na teey na dal na xam ne yàlla mooy dogal ba pare mu xoolaat boppam ndaxte tey mënoo yortee siwo bu tilim bëgg dem si robinet bi bëgg am ndox mu set loolu mënul nekk waaye nag ala kulli haalin nu mën ci demee rek yàlla mooy joxe yàlla mooy nangu lépp lu am rek jàppale na moom la mais nañuy wakkilu si moom rek nañuy dem di def li nga xam ne ay secret la ay mbir la yoo xam ne yàllaa ko joxe te mi ngi fii waaw incha allah tey nag ma indil leen benn mbir mu am solo lool bu jëm si wàllu kënz bu ñu waxee kënz nag si arab kënz la tudd waaye boo ko tuddee olof mu ngi koy tuddee alal wala trésor am boo xoolee aaya bi si loolu lay wax muy suratul kahf wa amal jidaaru fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fi madinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma gis nga kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan fa araada rabbuka ba aaya bi jeex ba maalam tasti alayhi sabran même aaya bi sax tey képp ko xam ne dafa bëgg am alal mën nga ko bind si limu kënz mën nga ko bind si limu kënz wala nga bind ko 1111 fois boole ko ak sungufu or sungufu xaalis ak ay billet sax billet yi nii xaalis yi da ko sangoo yàlla daf lay dimbale ba doo ñàkk da ngay am dégg nga parce que kënz ñu ngi koy tuddee trésor alal or alal la jamaa alal la xaalis alal la lépp waaw si yu demee noonu daal lii danaa si ñëwaat te bi ngeen gisee yëpp ngeen di gis nii lii ay am la yoo xam ne yàllaa ko fi wàccee da ko si àdduna bi or yi ngeen di gis nii yàlla mbiru yàlla la dégg nga tey jii nii boo demee tey si dëkku arab yi bari na fa boo ñëwee tey Sénégal fii Sabadola boo demee itam si yeneen dëkk yi Cameroun nag fu mënti doon am na or am na lu nekk te lii yëpp yàlla da ko wàccee pour doomu aadama yi te itam lépp loo gis si àddina dafa am siru dafa am secret dégg nga am na ñoo xam ne ñu ngi koy ñu ngi ut ay bëgg a ut or waaye amuñ ko dégg nga ñii ñu ngi si Sabadola ñii ñu ngi feneen di ut ay or di gas dégg nga day jafe pour ñu mën koy gis dégg nga waaye nag am na ay secret am na si yoo xam ne ay tusngal la am na si loo xam ne dañ koy liggéey benn peru bëtu benn mala la am na nu ñu koy liggéey boo xamante ni après da nga koy def sa bët yi bu fekkee da ngay ut or day yomb nga koy gis dégg nga moo tax ne àddina moom toujours rek dama leen di conseiller ngeen di gëstu xam-xam sëriwut yàlla moo ko joxe dégg nga ginnaaw nag boo leen defee ak lu mu mënti doon ak fu ngeen ko mënti jëlee ak li ngeen mën a def sant leen yàlla ba pare yàlla nag dafa wax ne man laa yaskuru naas laa yaskuru laa ku gërëmu ni doo gërëm yàlla waaye nag ñun ñi nga xam ne ñu ngi góorgóor di leen jox ay secret ak li ngeen mënti def tam yàlla di indi xéwal yi mi ñëw si yéen sant leen ko yàlla su ngeen mënee di wirda allahumma salli ala sayyidina muhammad dégg nga kanzul azam allahumma salli ala sayyidina muhammad kanzul azam ngeen koy wirda si lii mu 594 fois di leen koy def suba ak ngoon baax na trop ak itam allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajaat 594 su ngeen ko mënee bind da ko sangoo baax na su ngeen ko mënee di ko wirda baax na muy mbir mu am solo lool si wàllu ut ñi nga xam ne dañoo bëgg a am dégg ngeen beneen bi mooy yeneen gis seen écran bii ñëw lii benn secret bu am solo la boo xam ne daa leen ko jox pour ngeen koy jëfandikoo incha allah mu ngi nii mooy comme li ngeen gis seen écran bi da ngeen di jël seen fi ngeen di bindee kayit ngeen def kun bisimilahi rahmaani rahim ngeen bind bisimilahi rahmaani rahim 19 fois nga bind allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim nga bind ko 24 fois nga bind yaa wakiilu 66 fois soo paree nga bind xawaatim bi ngeen di gis noonu 41 fois fi ma def va mooy fu digg bi foofu noonu foofu da ngeen fiy bind sa aajo moo xam nga ne yàlla damaa bëgg nga may ma alal yàlla damaa bëgg nga may ma am boo xam ne dana ma mën a jëriñ sama njaboot jëriñ samay mbokk jëriñ àddina bi yëpp dégg nga ñaan daal ñaan la rek yaa xool loo bëgg si ñaan nga ñaan ko si loolu noonu soo paree nag day nekk saafara nga teg à côté nga jëlaat si beneen feuille yi nga bind si itam allahumma salli ala sayyidina muhammad kanzul azam nga bind ko 594 nga bind itam allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajaat dégg nga waduudu boobu tam da nga koy bind 594 dégg nga su ko defee boobu tam saafara lay doon
bii nii saafara à param la bee tam saafara à param la mais ñoom ñaari ñëpp ndox mi nga xam ne moom moo war a nekk saafara bi moom nga war a boole ak kayit yi nga bind dafa war a ànd ak ndoxu zam-zam xam ngeen ko mooy ndox mi jógee Màkka mooy teenu zam-zam boobu noonu ndox boobu ngay boolee saafara si dégg nga di ko sangoo soo mënee ut sungufu xaalis nga def ko si biir ak sungufu or ak xaalis yi nii mooy billet yi nii moo xam euro la wala dollar wala CFA wala lu mu mënti doon dégg nga zam-zam moo nekk teen bi mooy teenu zam-zam dégg nga bu leen ko utiliser beneen ndox bu dul zam-zam dégg nga dafa nekk loo xamante ni nii secret bu am solo la waaye dafa laaj ay règlement nit ki saa booy jëfandikoo alxuraan da nga war a set da nga war a sell wala tëb rek jug rek dem utiliser ñu si bëri dañuy ñëw def dara man de def naa dara waaye gisuma ko comme si que ne yow yàlla nga man duma yàlla duma yonantu li ma mën mooy jox leen ay secret ngeen def ko bu ngeen gisee alhamdulilah rabbil alamin bu ngeen gisee itam xam ne yàlla la dégg nga lépp daal day dépendre si yàlla suñu borom rek waaw loolu daal maa ngi leen koy bàyyiloo xel ngeen bàyyi ko xel lépp yàlla la suñu borom bu ngeen defee bu ngeen gisee alhamdulilah bu ngeen gisee itam ngeen patienté te xam ne incha allahu rabbi lépp loo gis rek am na kii mais yii nii ngeen gis moom yii moom ala kulli haalin képp ku koy jëfandikoo moom incha allah yàlla dana la dimbale waaw ñàkk moom doo ko def doo ñàkk mukk loo xamante ni moom ngay wéyee moo xam dépense moo xam itam nga am ay soxla wala yu demee noonu dégg nga kon mi ngi noonu tey li laa leen indiloon ci ay secret pour ngeen def ko xam naa ne maa ngi jéem a yem fii di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah di leen wax laylu mubarak aleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.